réew moomu mi ngi tudd Sénégal jaaxle woon lool muy mel ni jigéen joo xam ne dafa nekk ci néegam di souffrir ak njabootam ñii duñu añee duñu reer wala duñu ndekki mu metti ci jigéen jooju mooy Sénégal boot ay doomam uuf leen ci wetam doom yi naan ko yaay muñal billaay bu ñu màggee doom yooyu mooy Pastef doom yooyu mooy le président Ousmane Sonko waaye doom yooyu mooy le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii laa bëggoon duggee parce que lii laa yëg sama yaram tey c'est une journée de communion parce que l'histoire de Pastef c'est l'histoire diis lool lëndëm lool mais ñu résister moo tax ma leen di jaajëfal on a résisté il disait tout le temps la résistance ñu ñuy dëkkloo fu ne naan ay jihadiste lañu ay salafiste lañu ay terroriste lañu tey jii moi je suis en communion avec véritable République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye monsieur le président de la République li mu wane New York ba ci démb wane ne jigéen ja doon jooy ay doom mat nañ pour xeexal ko devant le monde entier il a un discours révolutionnaire ñi ko contre sax dañu mujj wëlbati di ko féliciter ko jaajëf d'accord yàlla na continuer di leen wax ñu ngi jëm ci période yu metti muy période yoo xam ne électorale dëgg la maa yaay waaye maa yaay Sénégal ndax dañ ma dénk ministère de la famille et des solidarités moo tax jàmm rek laay ñaan réew moo tax yàqkat yi buñ leen may benn doll du jaar suñu première chose mooy nii ñu def nii lii nii waratul gëjan faaw ñuy daje nag ndax daf ñoo jik lool